الثابت فقلنا لهم كونوا. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baal xaq te di ko sàkku ci yéen ñu fas yéene ànd ak yéen ci diiru weeru koor yi ci naafile yi ci guddi gu nekk di ko sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke bu tudd Qurratul Ayni di dimbalikoo kàttanal sunu borom subhanahu wa taala njëkk loolu ñuy sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné goo ci seen YouTube bii na Aynul Hayaat nga daal di gaaw daal di ci abonné ngir bu dugalee naafile yi ngeen mën cee jot ak mbooleem yi am njariñ yi fi am ci bëccëg bi yëpp naafile guddi ñaar fukkeel ga ak juróom nag juróom-ñetti rakka la rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ba saar bi jeex ñeenti yoon sëriñ bi nee na julli googu day ku ko def bala moo jógee fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yépp te yàlla du ko mugal mukk kon bu ko defee ñu ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu nanguñu sunu ay koor nanguñu sunu ay jaamu yàlla ci barke Seexul Xadiim jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.